salaamaaleykum wa rahmatullah. waa kay ñu ngi dellu di nuyu mbokki taalibe yi ñëpp di leen ziyaare rek. kon tey mel na ni turu arrahman lan waroon ci lan war a ñëw ndax keroog ci allahu lan ñëwoon. arrahman nag di turu suñ borom boo xam ni maanaam moom doo nga koy tudd arrahman ndax nit mën naa am yërmande sax waaye nag mënta tudd arrahman ndax arrahman ki koy tudd dafay laaj moom yërmandeem mën a daj fépp ak ñëpp ak lépp di doxal lépp ci yërmandeem boole ci. boo xoolee allahu mooy tegtale turu suñ borom maanaam jëmmi suñ borom subhaanahu wa taala tur wa mooy allahu tur wa bu dee arrahman nag mooy sifatu saat maanaam mooy tegtale ni jëmmi suñ borom ja lépp yërmande la waaw ndax mbëggeelam ci lañu bind mbëggeelam ak yërmandeem ci lay jëflanteeg ñun ci lañu may yaatu yin am yëpp rek loolu lépp di yërmandeem kese nga xam ni jëmmam ja lépp yërmande la nga xam ni laysa kamislihi shay'un suñu borom moom mooy koo xam ni dara melut ni moom te mooy arhamur rahimin maanaam ñi am yërmande ka leen ëpp yërmande ci ndax yërmandeem daa daj lépp ak lépp ak ñëpp kooku mooy sunu borom subhanahu wa taala mooy wa huwa arhamur rahimin waaw nga xam ni arrahman moom ci gàttal rek mooy sunu borom mi yërëm mboole mi def ci kaw suuf yëpp danañ ko firee noonu wala arrahman mooy suñu borom mi xéwale yu di arrahman nag bokk ci turi suñu borom yi nga xam ni sifa la boo xam ni day tegtale saatullahi muxaddasa maanaam li nga xamee ni allah maanaam mooy turu yàlla yi nga xam ne mooy tegtale jëmmam ja waaye arrahman sifatu saati yàlla moom it nga xam ni arrahman yàlla rek ko mën a doon moom it arrahman ndax arrahman daa am loo xam ni maanaam faawu mu daje ngir arrahman door a mën a nekk te loola it ci yàlla képp la daje subhaanahu wa taala. arrahman nag mooy sunu borom mi xéwal yu dijj yi danañ ko firee noonu léeg-léeg it ñu ni arrahman mooy firi sunu borom mi nga xam ni mooy yërëm mboolem mbindeef yi nga xam ne ñoo ne ci kaw suuf yëpp waaw bu la neexeet nga ni mboolem mbindeef yi bind yëpp rek ndax arrahman lu daj fépp la waaw kon arrahman mooy sunu borom mi nga xam ne mooy yërëm mboolem mbindeef yëpp wala nga ni arrahman mooy sunu borom mi nga xam ne mooy xéewale mboolem xéewal yu dijj yi jëme ci ñëpp maanaam arrahman sunu borom daf cee génnewut kenn ñi gëm yàlla ngi ci biir ñi ko gëmut te weddi ko ñu ngi ci biir bàyyi may suuf yi malaaka yi jinne yi biir asamaan yi la fa ne biir àjjana yi la fa ne biir suuf si biir sawara fépp rek nga xam ni ba ci sawara sax yërmande la joo xam ni maanaam tegg ko suñ borom teg ci wet gi am na lu muy wan ñeneen ñi ngir ñu mën ko wattandiku nga xam ni rahman daal lu daj fépp la moo tax ñu ko borom xam-xam yi di waxe ni anna ismu rahman huwa su rahmatin saamila li jamil xalaayiq fi dunya wa lil muminina fi l axirati aydan maanaam turu rahman maanaam mooy yërmande suñ borom ji nga xam ni rahmatun saamila la maanaam dafa daj gàpp fépp bàyyiwut fenn li jamil xalaayiq ñeel mbindee fi suñ borom yëpp kon mi ngoog kon arrahman mooy suñ borom mi nga xam ne mooy xéewale mboolem xéwal yu dijj yi wala nga ni arrahman mooy suñu borom mi nga xam ne mooy xéwale mooy yërëm mboolem mbindeef yëpp wala mooy xéwale mboolem mbindeef yëpp maanaam nga xam ni comme noonu ma ko waxee léegi ñëpp a ngi ci biir arrahman ñi ko gëm ak ñi ko gëmut bàyyi ma yëg lépp a ngi ci biir rahman nga xam ni kon rahman ki koy doon faaw yërmandeem day daj yëpp doo nekk di yërëm kii di bàyyi kii wala nga nekk ba gis dara door loo xam ne jar na sa xol yëngutu sa xol door koo yërëm déedéet suñu borom arrahman yam di melut loolu moom arrahmanam ji maanaam ni nga xamee ni allahu mooy turu suñu borom nga xam noonu la tudd waaye nag suñu borom jëmmam ja mooy arrahman maanaam jëmmi suñu borom ji lépp yërmande la ci gàttal
ginnaaw ba nga xamee ni mooy allahu noonu di aw turam nga xam ne noonu la jëmmam ja tudd waaye nag léegi jëmmam ja lépp yërmande la nga xam ni boo xoolee ni mu bindee mbindeef yi ci mbëggeelam muy yërmande boobu ba tey muy arrahman nga xam ni bëgg bind gi mu leen bind fi ne ci yërmandeem la ci ak mbëggeelam nga xam ni daf leen a bëgg yërëm leen door leen a bind noonu ginnaaw ba yemu ci waaye dana ay fexe ba moom suñu borom subhaanahu wa taala mu organiser lu dund gi ci anam koo xam ni maanaam day nekk dundu yërmande lool te mooy ma ngay jaay ndox ngir nit ñi naan kee ma ngay jaay ay yére ngir nit ñi solu kee ma ngay bale ngir mbedd yi set lépp jëme ci nit ñi nga xam ni loolu boo ko toppee amul fu mu yam ci mbindeef yi maanaam mbindeef mu nekk ñëpp ngay liggéeyal nga xam ni kay jàngale moom ma ngay jàngale ngir xam-xam am ci àddina bi ndax xam-xam bu amut ak lëndëm moo fi ne nga xam ni boo demee ca kay jaay nangam ma ngay jaay ngir loola dafa mënta ñàkk ci dundum nit ñi loolu doonte suñu borom dëggantaan not na leen ci sax waaye teewut ni nga ko organiser noonu loolu yërmande la yërmande suñu borom la joo xam ni mooy dox noonu nga xam ni kenn faaw leen lu ne am ñu ko téye di ko doxal ndax daa mënta ñàkk ci dundum nit ñi fekk loolu yërmande suñu borom la subhaanahu wa taala ndax wa rahmati wasi'at kulla shay'in suñu borom nee na yërmandeem mooy loo xam ni dafay àgg fépp day yaatu ba daj fépp ak ñëpp ak fépp du bàyyi fenn nga xam ni jant bi sax yërmande suñu borom la ndax moo ñuy niital bëccëg gi ngir ñu mën a doxe suñu yitte mën a taxaw liggéey yi ak yu mel noonu weer wi naka noonu guddi gi gis nga mu ñuy niital naka noonu ñu ciy tegtaloo ci suñuy weer ba ci di ci woor ak di ci wore ak di ci def yeneen naka noonu biddiw yi ñu mën cee jàng xam-xam boo xam ne mën nañ ci maanaam am na yu bari yu muy jariñ ci saahir nii rek ginnaaw kii ci di ci gindiku nii ci comme tey ñi nga xam ne jàng xel mu nu joom nga xam ne benn biddiw mën nañ koo topp dem ci fan bëgg a dem yooyu yu ci ndaw la sax waaye leen lu ci ne maanaam xam-xam bu fees del la ci ne nga xam ni kon te sun borom di wax ni xalaqalaakum maa fil ardi jamii'an dafa bind lépp ngir ñun ko kay mooy arrahman ki nga xam ni dafa bind ñi lépp ngir ñun loolu mooy arrahman dëgg loolu nag kenn ku ko mën a doon moom it ku dut yàlla sunu borom amut su ko defee maanaam bu ñëwee ci rahim ci la rahman di gën a feeñ ni rahman mooy tegtale sifa bi nga xam ne mooy saatullaahi ja li nga xamee ni allahu mooy tegtale turwa maanaam suñu borom turwa ngay tegtale jëme mooy allahu waaye nag turwa nga xam ne mooy tegtale maanaam sifa ba nga xam ne tey xam nga nit ci dëggantaan ruu la waaye nag bu ñoon léegi nu mel da nga naan jëmm la jun tabax nii ci ndox ak suuf maanaam mu taxaw ne di dem ak dikk di doxi soxlaam ak yooyu kon maanaam jëmmi sunu borom moom ginnaaw ba mu tuddee Allah ba pare jëm moom jël lépp yërmande la mooy arrahman moo tax ci alquran da ngay gis qul ud'ullaah aw ud'u rahman waaw qul ud'ullaah aw ud'u rahman sunu borom nee na bu leen neexee ngeen wooma ci allahu nga xam ne mooy ismu saat mooy ismu bii tegtali jëmmam ja daan ni wala bu leen neexee ngeen wooma ci arrahman kon arrahman yàlla képp ko mën a doon ndax comme ni allahu taxawaay bi mu am moom it arrahman lu mel noonu la moo tax suñu borom boo gisee loolu la wax nee na bu leen neexee ngeen wooma ci allahu waaye nag awidduhu rahman bu leen neexee ngeen wooma ci arrahman nga xam ni sifa la boo xam ni mooy tegtali saatullahi jëmmam jë nga xam ni la nga xam ni moom la làmboo nag loola arrahman képp a ko mën a doon mooy yërmande joo xam ni du bàyyi fenn fépp lay daj kap mu ngi ci biir lépp ma ngi ci àjjane ma ngi ca fépp ma ngi ca malaaka yi ma ngi ci biir nit ñi ma nga ci fépp bàyyiwut fenn nga xam ni garab ya ña nga taxaw ngir di keral waaye ña ngay meññi ngir ñu cay dund ndox ya gis nga leen maanaam ñoom ña ngay daw fan war a daw fépp ci suuf ngir ñu nit ñu mën cee naan ngelaw li mu ngi upp ngir ñu mën cee nooyi nekk noonu mu organiser biiru doomu aadama nga xam ni nit ki moom lim ci man mooy tibb lekk rek pare na ci tibb seex bokk
di bu seex rek wan la ci man li ci des nag ka koy doxal nga xam ni moo ne ca ginnaaw yooyu di dox ca biir kooka moom dëgg-dëgg mooy arrahman ndax bu la bàyyi woon ak sa bopp maanaam sa xol bi bëgg di def di xëcc deret ji di ko def noonu mu koy def di ko sànniwaat ci biir yaram wi ngir lépp di dund dara bañ a wow maanaam bàyyi woon noonu sa xol ba maanaam dootu ko man day daal di taxaw te bu taxawee nga faatu kon arrahman dooleem mooy egsi ba foofu xol bi mën a am doo fu mu mën a jàpp am fu mu mën a wéeru ngir mën a def loolu naka noonu maanaam xëtër ya nga xam ne moo ne ca biir nit di xëcc ci ngelawul suñu borom bi di ko ëppee biir yaram bi ba nga xam ni aw tàngoor du ko rey du lakk yaram ba du lakk la ca biiram loolee ku ne xam na ni ca arrahman la wéeru sukkandiku ca moom ngir mën a xëcc ngelaw loolu ngir di ëpp biir bi waaye bu doon loolu bu doon suñu borom da koo bàyyi noonu rek maanaam du ko man kon arrahman mu yërmande suñu borom jooju mi ngi fépp mi ngi dox ci lépp kon moo tax ngay gis waaye nag arrahman maanaam suñu borom dafa dogal jullit ñi ñoom dañ cee seddu ñaari yoon nga xam ne ñoom ñoo ci ëppale mooy ni sëñ bi doon wax ci naan mbëggeelu suñu borom gi maanaam doomu aadama moo ci ëppale waaye turu arrahman it ginnaaw ba mu nekkee ismu boo xam ni maanaam mooy tegtali jëmmi sunu borom ja maanaam saatuum jëmmam ja waxuma tur wa nga xam ne mooy Allah waaye jëmm ja nga xam ne arrahman daf fay tegtale jullit ñi ñoom ñoo ci ëppale ginnaaw lépp nag ginnaaw ba nga xamee ni daj na fépp ndax da ngay gis jullit ñi sunu borom di wax ni arrahman moom nga xam ne moom mooy borom yërmande ji daj fépp allamal qur'an xalaqal insaan allamahul bayaan as-samsu wal qamaru bi husbaan wa najmu wa sajru yasjudaan gis nga li ma doon wax léegi wa samaa rafaaha wa wada'al miisaan nga xam ni réglé gi mu réglé jant bi mu ne niital heure yi ñu war a niital ngir ñu fàggu ci yërmande ngoog bidiw ya xam-xam bañ cee jëlee gis nga ko wa sajru garab ya gis nga ko wa samaa asamaan sa suuf sam tàllal nga xam ni lépp ci yërmandeem la ko defee moom arrahman moom waaye nag la ci gën a am solo mooy jullit ñi moom beral gam leen ci beral loxo te mooy xamal leen nag alquran ngir nag ñoom ñi mën a xam yoon wi ñuy jaar ngir mën a dellu ci sunu borom ci jaamu ko ci sàbbaal ko ci wéetal ko ngir mën a mucc ci seeni xel mën a mucc ci seeni xol mën a mucc ci seeni bàmmeel mën a mucc ëllëg ci yowmal xiyaam mën a sax làq ngërëmul suñu borom fii ci kaw suuf xam la ñuy faatu bala ñuy faatu ndax doomu aadama ndax ci gàtt yërmande suñu borom yi nga xam ne moo ne ci àjjana fii ni ñëw na ba fii ñu ne moo tax nit mën a nekk fii di dund ca ron garab gan naan Tuubaa ci àjjana nit dana nekk fii di dund foofu kon àjjana yërmande suñu borom jafa nit yëpp ñëw na ba fii kon te bi ñëwee ba fii ñi ci mën a jariñu mooy jullit ñi waaye ñi nga xam ni suñu borom nee na alxuraan yi mu xamal jullit ñi nga xam ne buñ koy jàng dafay mel ni ci ñoom maanaam nga taal saxaar seen biir nga xam ni dañuy seen bët ya day jooy ñuy fat seen bakkan yi ndax dañuy kii dootu dañuy mel ni ñuy waaj a dee nga xam ni mënuñu koo dékku seeni biir maanaam suñu borom waajalut ci ñoom lenn leer lu tax lu mën a dégg alquran nga xam ne bu ñuy jàng alquran suñu borom nee na dafay mel ni dañuy teg ab miir seen diggante ak alquran nga xam ni affaire mbir mi du mën a yëgsi ci ñoom kon ñooñu xam ngeen ni jullit ñi ñoo leen ëppale ci arrahman allama alquran xalaqal insaan allamahul bayaan kon jullit ñi ñoo ci ëppale waaw kay kon arrahman lu yaatoo yaatu la lu yëkkati koy la tamit ndax tur la woo xam ne suñu borom képp ko tudd muy arrahman loolu suñu borom doo nga ko doon ndax moom it wax dëgg comme noonu ñu ko waxee léegi rek yërmande joo xam ni bàyyiwut fenn bàyyiwut ñenn fépp lay daj tayit nga xam ni li war a nooy lépp a ngi nooy li war a dund lépp a ngi dund li war a dox lépp a ngi dox li war a tëdd lépp a ngi tëdd te lépp kenn di yor ko di ko doxalal boppam te nag di ko doxal ci anam yoo xam ni wax dëgg yu ñeewante la yu am solo la yoo xam ni méttiwut ci ñun ndax bu ko sooboon arrahman moom bu ko doonutoon maanaam fii dana jafe ci ñun doon fii ñu nekk ndax fii ñu nekk barab la boo xam ni sori na te it lëndëm na te it doy na waar te it yi fàdde it ñu ngi fi fees dell ndax doomu aadama bi nga xamee ni jóge na ca barab yu sell ya fi mu daanu maanaam fu lëndëm la foo xam ne xamu fa dara
boo xam ni bu doon ar-rahman sax du xam wan looy yoon lay jaaraat ngir mën a delluwaat ci aji kawe ji moo tax ar-rahman moom moo ko topp si ba fii ginnaaw ba nga xamee ni moo ko bind ci mbëggeelu googee di mbëggeelu yërmandeem ja ginnaaw ba nga ko bindee bëgg ko noonu nag moom it moo koy may moom suñu borom mooy may jaam bi ak mbëggeel goo xam ni daf ko war a bëgg moom it suñu borom maanaam foofu sax li fi sëñ bi leeralan mooy gën a kii ndax mooy suñu borom subhaanahu wa taala comme ni mu tërali mbir yi nii nga xam ni lenn lu nekk lam juddoo daf koy bëgg ngir loolaa ko jur waaye la ko jur da koy bëgg ngir moo ko jur moom it suñu borom moom it bëgg gi ñu bëgg ba bind ñu moom it bind googu mu ñu bëgg ci bind googu mu ñu bind ci yërmandeem moo tax ñu ni mbëggeel day ne ci ñun mbëggeel googu nag suñu borom moo taw feexale jullit yi ñoom seen gos ñu mën koo yëkkati jëme ko ci aji kawe ji ki nga xam ne mooy ki gën a bëgg lu muy yàlla ñi nga xam ne nag suñu borom moo leen bàyyi noonu ci yërmandeem ci coobareem nga xam ne wax dëgg mënuñoo jariñu ci rahman daal ñoom ci genn wet gi rek lañ ci mën a jariñu te mooy lekk ak naan ak dund gii rek waaye nag man ci wëlbatiwaat seen iraada seen mbëgg jëme ko ci yàlla moom soo loolu suñu borom wax dëgg moo leen bàyyi noonu ci coobareem ba nga xam ne mënuñu koo gis mënuñu koo dégg mënuñoo xam sax loolu nga xam ne ñoom la suñu borom di tuddi allazina kafaru mooy ñi nga xam ni daal danoo muur maanaam njëkk maanaam kafaroo ci misaal comme tey loo xam ni dañ koo muur maanaam nit koo xam ni ba ginnaaw ba ko suñu borom bindee ba pare daa waroon yëkkati iraadaam jëme ko ci yàlla waaye mu mel ni daa am lu ko muur ba nga xam ni mënta sax xam ni am na lu ko tiim am na leneen nga xam ni moom yëgut ni sax am na feneen am na leneen geneen dund goo xam ni mi ngi ci baax goo xam ni mi ngi ci dekki ga ca yowmal xiyaam goo xam ni mi ngi ci àjjana wala ca geneen kër ga moom loolu xamu ko te boo ko waxee mu weddi ko ñooñu suñu borom moo leen bàyyi noonu ci coobareem jullit ñi nga xam ne nag bëgg na leen yeneen mbëggeel gu bokkut ak maanaam mbëggeel gu général gi nii rek ñoom moom dimbali na leen ba arrahman allamal quran xamal leen alquran nga xam ni bin xamee alquran kon ci la ñuy xam luy koor ak lu muy jariñ ci la ñuy xam luy julli ak ndax loolu lépp alquran moo nu koy jàngal kon waaw arrahman allamal quran alquran moo nu jàngal koor ak njariñam ak lu muy jariñ lu muy jural fii ak fële moo nu jàngal julli ak mboolem ponk lislaam yi ak mboolem li bëgg lislaam bëgg lépp li lislaam bëgg lépp moo nu koy jàngal kon daal ci gàttal arrahman moom mooy suñu borom mi nga xam ne mooy xéewali di ji maanaam mooy ki nga xam ne mooy yërëm ñi ci kaw suuf ñëpp mooy xéewali ñi ci kaw suuf ñëpp loolu nag ñëpp la ca boole yamale moo xam garab bi la moo xam bàyyima bi la moo xam xayawaan bi naaw la moo xam nit ki la moo xam jinne la moo xam malaaka ñoom ñëpp a ci yam waaye nag comme loolu ma wax léegi suñu borom mi nga xam ne nag moo waxaat ni arrahman allamal quran moom te loolu jullit ñi moom ko maanaam kon ñoom am nañ ci seddu nañ ci ñaari yoon ñoom ci yërmande suñu borom te mooy ba leen suñu borom bindee ci mbëggeelam waa mayaat na leen doole ñu mën a yëkkatiwaat ñoom it seen mbëggeel jëme ko ci sunu borom subhaanahu wa taala waa kay bu ko defee arrahman moom mën nañ cee taxaw foofu li ci des bàyyi ko mbokki taalibe yi bu demee ci arrahim nag ci ngay gën a xamee ni arrahman moom tur la woo xam ni sunu borom rek moo ko tudd nga xam ni keneen bu doon tudd nit dañ naan abdurahman waaye sañu su ko wax arrahman ndax arrahman loolu yàlla rek ko mën a doon waaye nit moom li man mooy fekk benn xew-xew xolam yëngu mu yërëm kooka wala yu mel noonu waaye nag arrahman nga xam ni moom yërmandeem ka nga xam ne nee na amut weddi ko maanaam ne ci yeneen di def leneen teewut yërmandeem di dox ci yërmande suñu borom ji di dox ci moom bu baax a baax nga xam ne ma ngay am alal bu baax ma ngay am wér-gu-yaram bu baax ma ngay màgg ma ngay lekk di daan ma ngay doxi soxlaam ma ngay def yëpp te loolu yërmande suñu borom la ndax bu sooban suñu borom bu nit weddee yàlla rek la ko fay fekk ko fa waaye du tee comme suñu borom jëmmam ji lépp yërmande la nga gis mu bàyyi ko ci yërmandeem muy dund
bu ëllëgee nag moom amut leneen lu muy am foofee ndax moom wax dëgg nag lim doon dundee yërmande yàlla la maanaam àjjana la woon ci moom boo gisee Sëñ Tuubaa di wax ci Silkul Jawaahir naan àddina mooy kaso jullit ñi naan àllaaxira mooy aljana yi jullit ñi maanaam àddina mooy kaso jullit ñi di àjjana yéefar yi waaw di àjjana yéefar yi ndax yéefar yi dañuy ñëw ci kaw suuf andiwuñ fi dara loolu loxoy kese mbalaan mun leen muur sax andiwuñ ko fi dara andiwu fi dara ndax suñu borom mi nga xam ne mooy arrahman moom waajal na suuf si mu war a wàcc waajal ndox mi mu war a naan waajal ngelaw li mu war a nooy waajal garab yi mu war a dundi ak xeeti ñam yi mu war a dundi yëpp door ko fi andi nga xam ne moom kon loxoy kese la andiwut sax ay yére kon kooku bu dikkee lu mu fi am lekk ko fi naan ko fi nooy ko fi bu dee jaamu na yàlla suñu borom dana ko defal xéwalu comme jullit ñi xéwal googu ñu am ci arrahman muy ñaari seddu dana seddu fii seddu fële te mooy dana dund ci xéwal gi wëlbati bu dee dem ci xéwal ga ko gën a mag mooy àjjana bu dee yëfër bi nag boobaa moom xéwal gii rek mooy àjjanaam ndax xéwalug yàlla la moom du ci dara lépp fi la ko fekk andiwu fi dara loxoy kese la fi juddu andi ko fi ci yërmande suñu borom la nekk di ci lekk ka naan di ci nooy di ci doxi soxlaam di ci defar li muy defar di ci war ay avion di ci wari oto di ci def lu ne te loxoy kese la fi andi woon kon kooku bu faatoo te faatu ci ñàkk jaam yàlla dund na àjjanaam ba pare bu ëllëgee sawara la jëm comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni képp ku dégg sama woote bi bu faatu te du wuy si woo boo dee moo dox sa diggante ak sawara kon yéefar moom yàlla na yàlla musal waaye moom àjjanaam moom mooy fii moom ab julit nag bu jaamoo yàlla góorgóorlu am pas-pas ak Pastef moom dana seddu ci arrahman ñaari yoon te mooy dana lekk ci xéwal yi lam ci war a lekk bu ëllëgee mu dem àjjana ci xéwal ya gën a mag loolu nag lépp ba tey yërmande suñu borom la coobareem la bëggeelam la waaye loolu kenn mënu koo defal sa bopp ndax ka juddu jib jullit loola rek lay jàpp nekk ca loola di ca góorgóorlu bu neexee suñu borom waaye ka juddu ca kéefarit day gis ni loola mooy dëgg loolaa di njub leneen ni jullit ñi sax nit ñi ay caaxaan la nga gis ñuy bañ jullit ñi di leen fexeel di leen jéemal lu nekk fekk dañ caa judd suñu borom balee noonu ci yërmandeem ndax suñu borom moom liman saa minkum an yastaqim wa ma tasawuna illa an yasa allahu rabbul alamin doomu aadama moom mën naa jéem a jug waaye nag mënta jug lu dul ni mu soob suñu borom ndax suñu borom mooy rabbul alamin mooy borom mi def yi kenn mënu koo romb di def dara li mu bëgg rek a fi am waaw kay kon ñu taxawlu foofu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقط أو حكايات منها تبحر في علم شريع